kese précification bi léegi leen image maanaam moom nag ñaar kenn lañ ndax si damay wax ni li ma booleeg moom day si bay gis te it wax naa ko fi te it dinaa ko waxaat ndax li nu boolee dama ko waxee rek comme li sëñ bi wax ndax boo ñëwee fii ci daara ji di nga xam ni ku am jom la ku bëgg lu baax la te it ku topp ci tànki waajuram yi ndax am jom moo waral tey bu ko neexoon lépp fekk ko waaye nag def ko am ak it mu yow turam muy seen moo waral tey mu ñëw xaar ak waajuram yi nag muy ñaan nag dàq fii nag bu fi ñëwaat déwén wala yeneen déwén kër gi moom lépp lu fi war a dem rek am nañ ko ndax yaakaar naa ni am nañ ci yaakaar bu baax ndax seen laxat dégg ngeen waajur mu ko seeral fee sant mu ni liggéey la waajur bi sonn ci kër gi kon maris naa la ngeex tey xam ne dañ koy ñaanal mooy gudd fan wax naa ko ci bëccëg biir kër gi naa ko seen bu naa ba tàmbali sant la waaye nag lii moo ci baax boo mbaaroon sax moo gën léegi mbaar bi moo gën nga xam ni tey maanaam boo xoolee Serigne Touba mi nga xam mooy lépp li muy sanc Touba nga xamante ni boo ko xoolee jamono bi muy sanc Touba li fi tuuti métti la ko sanc coona ak tartar waaye gis nga tey li mu jur loola ñun njabootu Serigne Touba gi ci tànk yooyu la ñuy dox mooy lii nag tey dafa wane ni bëgg a wane aw yoon moo tax seen naxa def lii waaye su fekkoon ni bëgg lu yomb wala bëgg nooflaay ndëgg di ma nga ci biir kër waajuram wee parce que kër waajuram la te gën a ko faa sañ noonu na faa toog léppam di ko fekk daraam du manqué waaye nag jomam fullaam faydaam moo waral mu ni ñoom képp ñëw ba fii ñu wax ak waajuram daggal ko fii ñu def ay suris ay sakkat waaye dañoo ñaan ci yàlla sakkat yi dem ba doon ay bagages loolu la ñuy ñaan yàlla ak yoon bi seen Tuubaa ndax ndaw la te it ndaw la lu am jom loo xamante ni am na fulla am na fayda ndax li tax ma wax ko mooy ñu am di fulla am di fayda mooy dajale na mbooloo ñu ànd ak moom te mbooloo bi li ci ëpp ay tuut tànk la yaakaar naa boo xoolee jëwriñ ji di si Xaadim Sarr jóge ba Gànn ànd ak xale yi tuut tànk yi takku ñëw fi yëkkati sama yaram dafa daw ndax damay xam ni Sëñ Tuubaa rek moo man ndax boo xoolee tey jamono ji fi ñu toll ndaw yi gën a ndaw tey lenn ñor leen lu xasida yi nga xam tey ni gën a waroon na leen fekk ci leneen ci football baag lamb jaag la kenn xamul waaye yàlla dimbali leen baaxee leen waaye ci ak mbaaxam ak woyofam buñ leen boppam bañ mën a ànd ak moom ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ñoom ñu jël léppam seen lépp jox ko ànd ak ñoom ci bis bi nag day bis boo xamante ni yaakaar naa ni teew ci dafa nekk loo xam te tawféex la ndax damay wax ni teew ci dimbal la ci doomu ak ci nit ki ndax bis la boo xamante ni bis bu Serigne Touba nangu waxoon naa ko fee dinaa ko waxaat ndax li tax ma wax ko mooy ki koy liggéey boo xoolee lim fi taxawal nga xamante ni tey boo ñëwee ci kër gi gis nga naal bi mu fi naal bi lan la néegu yàlla bu ko neexoon mu def koy tabax ci kër gi wala mu def ko leneen waaye lim nar a def ci jumaa ji wóor na ko ni mooy liggéeyu sunu borom ndax kër moom daa doon loo xamante ni dëkkuwaay la rek yàgg lañ fi jógee néeg bii mu naal fii nga xam dégg nga ci bëccëg mu ni su ko mënee def or da koy def or kon yaakaar naa ni kooku dara ñoru ko li may wax ci xaritam ba muy Serigne Saliou boo xoolee li mu def ci jumaa yu Touba téeméeri milliards la takk def ko ci liggéeyu Sëñ Touba boo xoolee Sëñ Saliou fu muy tëdd lal bi mu tëdd yaakaar naa ne lal ba jëru ñaar fukki junni loolu mooy liggéey bu yàlla loolu la yàlla di nangu te képp koo xamante ñaa ngi roy ci jëmm jooju it foofee nga war a teg sa tànk. macha allah mu bëggoon nga fàttali ñu tur bi rek. waaw man nag maa ngi tudd Modou Fall Xasaayid doon ndongalu xeebu si nga xamante ni yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu nekk ci université bi bu ngeen ko xoolee ci site yi yaatu na ci lool mu sol casque bi ak sile bi
di jàng xasida yi mooy jëm jooju moom la nekk woyof boo xamante ni sëñ Tuubaa rek ko ñor xasida yi seen liggéey rafetlu naa ko lool ndax dëgg yàlla li ngeen di liggéey biir na ma ni it def ngeen ci yitte ndax néewu leen damaa sonn bis bi ba ci suba ba léegi maa ngi yéen maa ngi leen di bàyyi xel nag ndax ci suba ba léegi ñoo ko ànd tàng na metti na te it jotaay yi yàgg na waaye xam naa ne li ngeen di def yitte la ci yitte la maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla yonent bi sëñ Tuubaa nag ni ngeen ko defee seen yitte yàlla leen sëñ Tuubaa kàttanal maa ngi leen doole ba bu ëllëgee da ngeen di ñëw samp seen télé def seen place lépp fekk leen maa ngi leen koy ñaanal.